dal leen ak jàmm ñu koy tax ak yéenekaay xëy doo tàmbale ko source a yéenekaay bi nag ne na mbir moom mu ngay tàmbalee tàng ñi nga xamante ni si ñoom la ñu rekale maanaam ci élection présidentielle yi bokk na ci Abdourahmane Diouf Bougane Gueye Dany Mimi Touré naka ñoom ñëpp naka mer nañu ba futum mer nañu jëmale ci Macky Sall la ñu bëgg rek fi mu toll nii moo di booloo joxante loxo ngir rek fexe bu jëlee fi régime bi nga xamante ni moo fi neen loolu tax yéenekaay ne fi mu toll nii nag gaaya ngay yebli lu mel ni safara nag safara soosé moo leen topp gannaaw mer bi nga xamante ni si moo lalu seen koom bi ñu jàppee ne coup d'état électronique maanaam wàllum conseil constitutionnel naka nañ doon xoolee parrainage yi nag moo dal seen kaw amul leen loo xamante ni baax na ca la tax kon ba ñoom ñu mer naka fi mu toll nii taxaw nañu tembe nar a booloo Bougane Gueye Dany ci Walfadjri yéenekaay moom moomee nag dina def lépp nag dina def kéemtulaay kàttam fexe rek ba régime Macky Sall bi nga xamante ni dafay nen mënul télé cuunu nag daldi ko fay jëlee loolee tax nag moom ak Mimi Touré Abdourahmane Diouf nag joxe nañu loxo ñu ngay jouer prolongation ubbil yéenekaay bi di Sud Quotidien nee na contrôle parrainage bi suite et pas fin ñoom nag fi mu toll nii mere nañu Macky Sall dem ndax fi mu toll nii nag xeex dëgg la ñu bëgg Bougane Gueye Dany ci Tribune yéenekaay la mu xëy fasal nag moo di fi mu toll nii nag la mu taxaw def moo di nag ab kuréel googee kay na mu ko tuddee moo di doggali Benno Bokk Yaakaar ngir fexe rek ba régime bi jóge fi doggali googee nee na du ci wéet Abdourahmane Diouf Mimi Touré ñoom ñëpp nag rang nañ ci ginnaawam la ñu bëgg rek moo di joxante loxo nee na nekk nañ ci logique boo xamante ni si xeex dong moo mën a tax rek fi mu toll nii li fi nekk jóge fi waaye itam xam ne nag tarputia ak manipulation naka ci parrain naka boole nga xamante ni si Mimi Touré moom la daal dee xamle amul benn candidat sélectionné yoo xamante ni si mën na tax rek ba débat bi nag avec kenn koo xamante ni si mën na wax ci village yi ak commune yi dixit Bougane Gueye Dany nee na nag ab bataille la boo xamante ni si wàllum yoon danañ ko def fexe rek ba li nga xamante ni si moo di régime bi ñu jàkkaarloo mun fee jógee Benno Bokk Yaakaar naka ak waa Bougane Gueye Dany fi mu toll nii dootu neex Bougane Gueye Dany fi mu toll nii fu ñu jaar rek daan leen doggali leen ba ñu tëddi suuf naka su ko defee ñu romb leen fii bés bi le jour naka rombul kaay naka mooy Khalifa Sall ak Karim Wade ubbil yéenekaay bi nee na nationalité Karim amende ba ñu ko teg Khalifa Sall devant le conseil constitutionnel yéenekaay bi ne nag ci jamono ji nga xamante ni si Wade moo ngi doon ñaawlu ak naqarlu candidature Idi ak Macky nee na naka ñoom mosuñoo fay impôt kon naka ñoom waruñu fee mën a wax dañuy doonu ko président professeur Abdoulaye Dièye nee na naka lan mooy doon position juge ci kanamu candidat bi nga xamante ni si dañ koo condamné ba noppi naka dóor ko amaan ab laaj la Abdourahmane Diouf Diomaye Faye nee na naka mu ngi si danger boo xamante ni si kenn mu ne su ko wax bu moytu naka bu ñu demaatee naka ci càmbar gi dinañ ko galgal fexe rek ba jëm ko fay jële réew mi quotidien naka la ñu jël nee na présidentielle 2024 naka Bassirou Diomaye Faye un candidat un danger la boo xamante ni fi mu toll nii mu ngi taxaw ci nen ndax boo moytu naka gaay yi dinañ ko galgal Amadou Ba ak taskatu xibaar yi gannaaw kat yi fi Macky Sall yëkkati ba mu jur naka coow lu bëri ci diggante mook taskatu xibaar yi Amadou Ba nag yëkkati nay kàddu moo ngay dalal xelu taskatu xibaar yi fi mu toll nii la ñu bëgg rek moo di ab dal kay mu ngi bëgg a am ca Casamance MFDC moo ngay promettre jàmm gannaaw bi nga xamante ni si moo ngay woote ab négociation Les Échos yéene kaay dikkaat na naka ci intérêt matière fiscale ak extractive naka forum civil bi moom dóor na loxoom ci table bi fi mu toll nii la ñu bëgg rek moo di mbir mi leer 150 milliards ak SGO naka 120 milliards yi nga xamante ni si am nañ ko ci Barrick Gold yéene kaay bi ne loolee yëpp dafa war a reer waruñ fee nekk rek ñoom ñuy dund bàyyi askan wi yéene kaay bi di tàggat yaram Les Échos dugg na naka ci tañeeru gaynde yi fi mu toll nii naka gaay nag taxaw nañu nag optimiste am nañu yaakaar bu baax na nag fi mu toll nii kan googi danañ seet fi jéego la ñu bëgg rek moo di mobilisation booloo naka te doon benn su ko defee la ñuy séentu naka ci ndam ñu mun koo am boobee jamono naka ci wàllum làmm moom nag de guerre naka mi ñu bugg a boole ak rëg-rëg moom nag ay téeméeri millions lay laaj ngir jàkkaarloog rëg-rëg moomee ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg